أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di siyaare tey nag secret bi mi leen bëgg a jàngal ci suuratul Waaqi'a la nga boole kook ahamun saxakun xaalahun yesun liggéey ci wàllum mbooloo wala nga bëgg ay kayit wala nga bëgg place wala nga déposé fenn bëgg ñu jël la lu ci gaaw la lool incha allah dinaa leen ko leeral ci kanam maa ngi ñaan ngeen partage vidéo yi te di ko sam te ngeen abonné nag ci compte bi bu ko defee mu gën a am doole vidéo yi di gën a mën a tasaaroo lii ma leen bëgg a wax nag lu aay la lool ci kuy wut liggéey déposé fu nekk nanguwul laa jël wala nga bëgg mbooloo place di yor bitig di jaay wala nga yor magasin nit ñi duñ dugg duñ jënd aay na ci lool wala nga bëgg a siiw ba tey képp koo xam ne bëgg ngaa def li saxaar xam sa tabiya xam say mbir xam lépp lu aju ci yow mën naa jàpp ni dem som na yàlla suñu borom subhanahu wa taala secret bi nii leen koy liggéeyee da ngay bind suuratul Waaqi'a aay bu ne nga dugal ci ahamun saxakun xaalahun yesun ba mu jeex soo ko defee ba mu jeex nga aw ko téere takk ko moo xam ndomb la moo xam téere lu la ci neex mën nga ko def di nga bëri mbooloo moo xamante ni dana la dikkal fu na la ñu jóge di la ñëwal incha allah mbooloo doo ko doyal yoral place wala nga yor bitik wala yor magasin wala loo xam lu mën a doon nit ñi daan la sopp dinañ ñëw ci yow incha allah bu dee da ngaa bëgg a tukki nga déposé woon ay kayit bëgg mu génn kayit dina génn bu dee da ngaa nekk ci meneen réew tamit bëgg ay kayit tamit dina génn bu dee tamit da ngaa déposé woon liggéey bëgg ñu jël la ngay liggéey ci barab loolu tamit dina am incha allah bu doon tamit da nga doon xëccoo nit ak fenn soo ko defee loolu di nga si jot lu am solo la ci wàll xëcc ak lu mën a doon lépp lu doomu aadama bi soxla ak lu mën a doon dala koy xëccal bu nekkee ci sa yaram lépp looy xëccoog nit nga am ko te ko amoo ko ci sa loxo lay mujj kon nag secret bu am solo la bu ko kenn bañ a def nu ko ñëpp def ñu xool incha allah jërë ngeen jëf.